أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن سيدنا أحمد التجاني رضي الله عنه ورضي الله عن سيدنا شيخ إبراهيم النياس رضي الله عنه ورضي الله عن شيخنا وسيلتنا مولانا شيخ أحمد تيجان تورé رضي الله عنه وبركاته ñu ngi nuyu suñu mbokk jullit yëpp ñu ngi nuyu suñu mbokk tijaan yëpp ñu ngi nuyu suñu mbokk taalibe Baay yëpp di ndokkale waa Maqaam Ibrahim daayatu Maqaam Ibrahim si bis bu mag bii nga xam ne yàlla si la ko tànnee jox ñu hadiya bu toll ni Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Touré nga xam ni moom mooy suñu wasila si yàlla si yoonu yàlla moom mooy suñu sëriñ mooy ki ñu yar si charia yar ñu si tarixa yar ñu si xaqiqa ñu di ko bégee di ko namoo. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ya himmati cheikh ihdir lana bi hada al mahdari taxtafi bi nawratin taxti lana bi safar. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk maqaama Ibrahima man daxala kaan aminan salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen mbokk la seen xarit seen taalibe nekk ci këru Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré ci xadara Parcelles. auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad faatihil limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatika mustaqim wa ala aalihi qadrihi miqdaarihil aziim wa radiyallahu an cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wa an waarisi sirrihi cheikhul islam alaaji Ibrahima Niass Baye. alhamdulillah jërëjëfee Baye jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré ay dawla wa nasru nafa Allah taala barakaati. ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di nuyu sang bu baax suñu sëriñ suñu wasila suñu lépp di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla yokk ay mayam maxaama man-manam bëgg-bëggam lépp yàlla yokk njabootam yi zaahir ma baatin barke alxuraan yàlla tànnal ko ci comme nu ko Baye waxee xirli sax ban fudula wa xirli min kulli shay'in xayruhu wa kulli comme nu ko Baye ñaan yàlla tànnal ko si ña gën foofu nu ko bëggee barke alxuraan di nuyu soxnaam yaa fanta daraam di ko ñaan yàlla ko di ziyaara waa Maqaam Ibrahima yëpp suñu maqaam yu baax yi ak mbokk taalibe yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara ak képp ku ñu seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar di leen ndokkeel di jox képp ku nekk si yéen seen wàccuwaay di jiital nuyu bi suñu sëriñ Mawlana yaa Baye Cheikh Tidiane Touré di ko ñaanal yàlla te di ko sàkku ñaan ndax dañuy faral di naan dëgg-dëgg sëriñ dafa war a ñaanal taalibe mais taalibe it dafa war a ñaanal sëriñ waaw macha allah di ziar mbokku taalibe yëpp ku lim jum. ñun nag wax dëgg yàlla comme ni ñu faral di wax rek bi ñuy tëjeeg Baye Cheikh Ahmed Tidiane Touré ay gune yu ndaw lañ loolu njaboot ñëwagul at yii ñu toll ñëwagul woon te boobu ba léegi wax dëgg yàlla si benn minhaj bi la ñu teg si benn yoon bi la ñu teg. muy yoonu charia yoonu tarixa yoonu xaqiqa maanaam kàddu gi masut a changé te loolu sant yàlla la moo tax ñu si ndokkalee ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk di teewe bis bi te ñu ngi sant yàlla bi nga xam ne moo ñu tëbb lisaan boo xam ne tey dinañ mën a sante yàlla ndax moom moo ni farma bi di xamante ne bi nga fa xadis te neex ma ñun bi ñu am moom mooy Mawlana Baye Cheikh Ahmed Tidiane Touré te ki nga xamante ne nag day sant ki ko nàmpal si génnee meew daal lañ ko xamee ni moom la mën a santee si ki ko nàmpal moo tax tey ñu ne woon li gën a jekk si kalimatu alhamdulillah nga xam ni maanaa yi si mën a génn bëri na li gën a jekk si kalima boobu mooy ñu sof dara si li nga xamante ni Baye Cheikh Tidiane Touré jot nañu ko tëbb si ay dégg wala suñu compagnonnage ak moom jot nañu ko wan si loo xamante ni mën nañ ko xool jëriñu si ndax bëri na wax boo xam ne tey rafet na
si dégg taaru na lool mais du njëriñ te dëgg kàllaama njëriñ moo xam ne ki ko wax su ko dégluwaatee sax jëriñu si te képp ko dégg aussi mën na si jëriñu. ñu jëm ci bés bu màgg ci sang bu tedd sang boo xamante ni yaakaar naa wax ci moom lu jafe la ndax lim làmboo la wax ci moom itam lu yomb la ndax ku neex a wax la. jëmm ji mel ni Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré yal na yàlla guddal fanam may ko wér mu nekk njëriñ loo xamante ni njëriñ la ñeel xaalam bi yëpp duma wax sax maqaam Ibrahima waaye xaalam bi yëpp laay wax su ma waxee ne njëriñ la du ma jëfandikoo baatu sëriñ ndax jëlee nañ ci jàngale Baye Mouhamadou Muxtaar Ka nafaanallah bi barakat yi muy wax ne sëriñ am nañ ñu ko tekkilee waaye ci li nga xamante ni moom lañ ci tànn muy njëriñ ci sang bu tedd bii di Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré nekk njëriñ ñeel xaalam bi yëpp ku ne dëgg-dëgg doyoon na rek ñu ne Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré taalibe Baye la xaqan rawatina nag njàngale Baye Cheikh Tidiane Touré moom rek jëmmam rek macha allah jëmmam rek soo ko gisee dalay jàngal surtout ma laa nag mu yëkkati kàddu waxatuma laa nag mu jëf. góor googu noonu ñun amuñu fayam moo tax bu dëgg yàlla lenn rek la ñu mën a wax si Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré mooy enseignement yi nga xamante ni si nii jot nañu koo transmettre mu nekk ay enseignement spirituel yoo xamante ni si nii dëgg-dëgg Baye Cheikh Tidiane Touré képp ku mu dimbali ci wàllum yàlla première chose bu mu lay njëkk wax mooy attention xam-xam bi ma lay jox jant la te leeraayu jant ñaar la lay dégager lii lumière la mais lii chaleur la soo toppee enseignement wam nga aligné wu ak principe yi di nga gindeeku ba jëriñu mais su fekkante ne da nga aakimoo récupérer enseignement wam di si jalgati wàlla principe yi bu boobaa bu dëgg yàlla martaba dina la dal ndax léeg-léeg sëriñ bi da koy faral di wax mu ne nga jubóog sama siru noonu sama jëmm moo gën téeméeri junni yoon nga jubóog sama jëmm noonu sama siru kon nag loolu lu jara bàyyi xel la. moo tax ñu sofoon si waxtaan tuuti rek si ni nga xamante ni charia muhammadiya bi nga xamante ni moom mooy peeg àddina 2 milliards doomu aadama di si jëriñoo di ko jël comme modèle de vie ak chemin de vie 2 milliards doomu aadama yooyu charia boobu ñu kii nan la ñuy fàttalee xaqiqa maanaam thème bi mooy charia nan lay musaakara xaqiqa suñu nee musaakara mooy soo xoolee mbir nan lay nekkee fàttalikukaay si mbir donc suñu nee charia nan lay musaakara xaqiqa mooy soo xoolee dara si charia nan la lay fàttali xaqiqa ndax ñaari tànk yooyu su fekkee nit mi ngi si njub rek ñaari tànk yi benn du dem bàyyi morom donc nit ki A ba Z lépp luñ la léebal si charia rek su fekkee yow li ngay woote woo dëgg la war nga mën lu si ne nga xool lan la lay fàttali si jëm yàlla ji ndax moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin yónni wuñ la lu dul yërmande ñeel mbindeef yi donc lépp yonent yërmande la te yërmande boobu mooy nan la ñuy xoolee li mu andi ñu jëriñu si di ko xàmmee jëmmi yàlla ji ndax jëmmi yàlla ji Baay Ñas nee na su doon ndox sax nga bëgg koo naan balaa ngay dem ba di ko naan mu ñàkkal la ba yow mi koy naan dootoo fa ne ndox bu ñuy naan bu fa ne donc loolu pour nga jëriñu si loolu tax bàyyi ni foog tuuti kiiraay xam ñu mën a jàmm bi mën a am lu mu bëgg donc tuuti kiiraay boobu mooy li ngay am si seede ay baatu seede li ngay am si julli li ngay am si woor li ngay am si azaka li ngay am si dem xaj Makka ak yeneen loo xam ne di jàngale yonent la te tey am na koo xamante ni daanaka suñu mbokku majzo bi koo si tegal charia daanaka mën na wax ni lii de yëfi gone la mais maam Hadj Abdoulaye Niass baayu baay radiyallahu anhu
biñ ko laajee lan mooy xaqiqa dafa ni moom xaqiqa mooy jëfee charia. wax bu naqaree dégg nag xaqiqa mooy jëfee charia donc si ngay dégg ni kon xaqiqa en soi du lu ñuy tudd du lu ñuy gis du lu ñuy làmb du lu nit mën a daj mais xaqiqa soo ko bëggee daj dëgg-dëgg da ngay dem si charia fekk ko fa donc mooy nit ki nit si boppam soo bëggee xam nit da ngay dem si ay melam da ngay dem si ay turam da ngay dem si ay jëfam da ngay dem si ay jikkoom et cetera donc principe boobu moom moo dox si diggante charia ak tariqa. benn jour mosoon naa toog woo ko fekk toog naa lu yàgg dew ma këram ma ne ko salaamaaleykum Baye ñu ngi lay ziar mu ne waaw kay Gassama ma ne ko Baye ñi ngi jégalu bu baax mu ne si naka noonu ma ne ko gëj bu ñu gëj ñëw ziare la mu ne ah Gassama man de dama jàpp ne si que ni saa yoo leen nekkee si njub man ak yéen ñooy toog jamono ju ne saa yoo leen nekkee si principe bi jamono ju ne man ak yéen ñooy toog jamono ju ne jàppal ni si que ni saa yoo nekkee si njub ziyaara bi mat na kon loolu da ngay xam ne si que ni nekk na sëriñ boo xamante ne si ni da lay yeewi nekkul sëriñ boo xamante ne daf lay tënk. neex na rek ñu wax lu ñu xam ci moom ndax dégg naa bés ñëw Cheikh Mahi Alioune Cissé mu wax ne neexoon na ñu wootee rek wax ci Baye Niass ku ne wax la nga xam waaye tey neex na rek kenn ku ne wax ci Baye Cheikh Tidiane li nga xam te du jeex jëmmi njëriñ la. jëmmi njëriñ la koo xam ne su waxee njëriñ la su doxee njëriñ la lu mu mën a def rek njëriñ la nga toog ak moom rek jàngale la kon kooku bu àdduna yëpp doon xool ci moom ak tey fi jamono toll mu nekk koo xamante ni fii ñu nekk ci Dakar ku ne dégg na rek looyu fi am ci faydu alhamdulilah biñ bokkee ci moom ci fii ci Dakar mu doy ñu lool nag ñu tànn ko ndax ñun Baye Niass rek lañ bëgg moom comme ni ñu ko waxee silsilam bi dafa wér ci ñun loolu ci lañ jokk ci moom jokk giñ jokk ci moom nag ci loolu tànn nañ ci lim tànn moom mooy bëgg Baye liggéeyal Baye point. pour bañ a guddal trop dañuy jël rek xadis bi nga xamante ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu laaj daf ñu wan si lan lañu tabax islam mu ne buniya al islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illallah wa iqaami salaat wa itaati zakat wa hajjul bayt wa sawmi ramadan mu ne su fekkee islam kër la tabax nañ ko si maanaam juróomi ponk yoo xamante ni islam su dee kër la juróomi ponk yooyu ñoom ñoo téye kër gi ñu ne ko ponk yooyu mooy lan mu ne seedee ni laa ilaha illallah ak seede ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla la mu ne beneen bi mooy nga taxawal julli mu ne beneen bi mooy nga génne asaka beneen bi mooy nga aju Makka beneen bi mooy nga woo weeru koor riwaaye yi nag wute na maanaam ordre bi ñu koy indee dina wute mais lii essentiel bi daal mooy 5 yi mooy 5 piliers de l'islam donc si ngay dégg sax ni dëgg-dëgg islam xaqiqa la ndax yii ngay def ponk la rek dafa téye kër léegi pour kon li mu téye noonu ba léegi kenn tudd ko te loolu soo ko bëggoon xam tey da ngay dem si ñu ne la ñetti ponk ñetti daayiratul islam si biir islam mu ne am ñetti daayira da ngay am islam da ngay am iman da ngay am ihsan donc loolu yeneen réalité la mais tey su ñoon yem tey ñu ne 5 ponk yooyu nan la ñuy musaakara xaqiqa nga jël ponk bu njëkk bi ñu ne la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ponk boobu ñu ngi koy sos si fahlam annahu la ilaha illallah xam leen ni annahu nekk moom laa ilaha illallah amul benn yàlla bu dul yàlla wala soo jëlee sax si baatu laa ilaha illallah da ngay gis ni jëmmi baatu laa ilaha illallah boobu mooy ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah ndax soo nee laa ilaha da nga njëkk dàq dara après nga ni illallahu laa ilaha amul benn yàlla illallahu bu dul yàlla wala boog si waa ñoom charia dañ naan laa ilaha amul benn buur boo xam ne jaamu ko dina ko jëriñ ñàkk jaamu ko dina lor illallahu dul yàlla mais si waxi nag mooy amul laa ilaha amul benn yàlla illallahu dul yàlla donc li ngay njëkk dàq ak li ngay saxal moom moo lay ñëwaat
nekkaat si ashhadu anna muhammad rasulullah ndax li nga saxal si ñaareel bi da nga ko dàq si premier bi si condition maanaam da nga ni laa ilaha illallah amul benn yàlla bu dul yàlla nga ñëwaat ni muhammad dëgg rasulullah yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax am na fooy taxaw muhammad doo ko mën a dégg maanaam muhammad pour nga mën ko dégg foog nga taxawal allahu bi nga xamante ni xaq bi nga xamante ni dara nekk ndoowut ak moom te xaq boobu dara nekk ndoowut ak moom balaa nga ko mën a taxawal foog nga dàq li nga xàmmeli koo nga ko si sa parcours de vie donc nit ki judd na yar nañ ko jox nañ ko lii la jàngal nañ ko àddina jox ko nañ ko ay melo ak ay tur lu mu xam si àddina ba mu dem ba war a mën a xam yàlla léegi pour mu xam yàlla boobu foog mu sukkandiku si li mu jot a xam effacé ko ba pare doo ko ñëw ni doo ko ñëw saxal jëmi yàlla ji léegi kon laa ilaha illallah am da nga dàq ba pare saxal mais soo fekkee da nga dàq rek saxal jëmmi yàlla ji rek loolu du nekk diine bu mag donc kooku da nga jeex benn yoon si bëxu ahadiya mais saxaloo loo xamante ni di nga si mën a jëriñu wala keneen dina si mën a jëriñu moo tax da ngay ñëwaat ni wa ashhadu anna muhammad rasulullah maa ngi seede ne muhammad condition d'existence am mooy rasulullah moom mooy yonent yàlla la donc dañuy gis ni premier ponk l'islam boobu benn baat la boo xam ne ñaari principe ñoo nekk si biir benn principe bi mooy saxal xaq bi beneen principe bi mooy saxal principe bi nga xamante ni yeneen principe yëpp si moom la boobu donc muhammad du mën a nekk muhammad lu dul mu nekk rasulullah te allahu doo ko mën a xam lu dul nga dàq laa ilaha lu dul nga saxal illallahu donc ponk boobu rek dinañ mën na yaatu na lool di nga gis ni fanna ak baqa la ñu boole si premier pilier islam bon donc premier pilier islam si nga xamante ni dëgg-dëgg amul benn xaq amul benn dëgg bu du dëgg gi te li nga gis yow di ko seede si dëgg bi la bawoo donc ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. gis na nekk buy dugg ci l'islam lan lay duggee ci l'islam ñee da ngay def sahaada tuddal baati seede yi mais yow borom xaq bi ñu ngi lay fàttali nga dëggu ci sa seede ndax seede dëgg mooy xaqul yaqin bi yàlla di wax ne jaamul yàlla ñëwaguma ci pratique de mais yàlla dafa ne wa'bud rabbaka ataa ya'tiyakal yaqin jaamul yàlla ba nga am yaqin mais yaqin dëgg-dëgg yow aarif yaqin mooy la yaqin mooy musahadatul xaq nga am sahada am janoo ci manaasilul ixsaani muraqaba musaadatu maarifa nga am sahada janoo musaadatu zaatul kamal kon da ngay gis ne ñun xamoon nañ bon dañoo fàtte ndax suñu borom sax wala nu ñu amalee doomu aadama comprendre nañ ko ci insaaniyatu boobu noonu kon nag bu ñu nee musaakara lu waru la léegi nag musaahada boobu noonu yow war naa xam yow yaa xam nga ne ki am musaahada dëgg mooy ki jëriñu ci bàyyi ku mën a ku moo am àq ki am borom àq moo am musaahada ak xetam ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa nit ki lu muy seede loo janoo loo xam loolu ngay seede kon nag booy dugg ci lislaam sax avant ngay julli wala avant ngay pratique benn dara yaa ngi théorie baati seede ne wax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah dégg nga ko loolu ñu am na lu ñuy duñ mooy fànnaa ak baxaa ndax sëriñ bi nee na balaa ngay def baxaa da ngay fànnaa ku fànnaawu nan lay baxaawu kon dangay gis ne sariya léppam da lay defal musaakara ci aqiqa ndax comprendre na doomu aadama bi nga xamante ni xayaatam dafa seetlu ko ci ñaar bi xayaatu bi xayaatul aqee la bi xayaatu bi xayaatul basari la dund bi liy dundul maanaa la li dund maada li forme la li forme la kon duñu mus a jógee ko si di wax jamono ju ne jërëjëf Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré mu am say enseignement yu bëri yoo xamante ne si nii jàngal nañu lu bëri lu si mel ni benn bés dañoo toog ak moom mu ne leen kasama ma ne ko naan mu ne ma kawlu bi yëpp benn conscience moo fi nekk mu ne conscience boobu noonu moo focalisé wu si doomu aadama yëpp ak si créature yëpp mu ne créature bu si nekk nag ak sa propre texture les uns sont plongés dans de très grandes illusions et les autres dans de petites illusions selon leur état spirituel maanaam ku si nekk ci ñun
jotee nga conscience universelle bi mais si jotin boo xamante ne si nii dafa ànd ak filtrage te filtrage bi mi ngi dépendre selon ton propre état spirituel kenn ni ngay déggee pépp yàlla ak kenn ni nga koy gisee rek kenn noonu ngay jëflante jaamu yàlla yi moo tax conscience universelle boobu noonu lépp ak ñëpp dañ koo dëxañ seen biir bopp voilà mu ne dëgg-dëgg soo gisee bàyyi nu mu defee ihaata lépp mu ne Gassama est-ce que mën nga conscience si li nga xamante ne si ne nekkul sa biir conscience mu ne kaw na bi yëpp ñu si biir conscience mu ne man noonu yow noonu keneen noonu kon ñun ñëpp ay objet de conscience lañ si biir conscience universelle bi ñun ñëpp ay conscience ay objet de conscience lañ si biir conscience universelle bi après mu ëlbatiku mu ne dëgg nekkoon naa ndam xaw ma sama bopp ma bëgg a xam ma bind kenn ku si nekk da nga war a fexe yeewee ko si conscience individuelle bi nga jàpp vers ta conscience universelle ba pare nga ëlbatiku wax sa conscience individuelle bi ni si que ni man maay jaamu conscience universelle bi loolu la ñuy wax rububiyya ak ubudiyya jaam ak seigneurie ak rububiyya te théorie conscience universelle bu mu ñu jàngal ak théorie conscience individuelle bu mu ñu jàngal mën nga ko gisee sax si jaar-jaaru yonent yi exemple lu si mel ni yonent yàlla Moussa bi nga xamante ni si nii mi ngi nekk ci biir kër Firawna jàppal na si que ne Moussa si conscience individuelle am la nekkoon mais bépp yàlla bi mu ko tëbbee ba problème am ba mu dóor waa ji ba waa ji génn àdduna ba ñu naroon ko accuser ba mu daw génn pale ba jublu na dem ci conscience universelle si Shiddadan tamit mën nga ko gis si lu simple Adama yàlla dafa ñëw mu ne yàlla ne Adama lekkal fu la neex lekkal si garab bu la neex mais lee bu ko laal conscience individuelle bi loo fay gisee mooy garab bi nga xamante ni yàlla tere na ko Adama conscience universelle bi mooy lan mooy mboolem garab yi nekk ci àjjana yi lekkal fu la neex mais garab bee nii bu ko laal kon laal bi nga xamante ni Adama laal na garab bi automatiquement dafa gis wujudam kon gis bu mu gis wujudam moo tax héritage spirituel bi nga xamante ne si ne mi ngi rattaché wu si conscience universelle bi automatiquement da ko mujjee beeral da ko mujjee rëcc moom moo waral tey jii nii ñun jamono ju ne ñiy wax jërëjëfee bàyyi parce que dañoo jokk ci moom te dañoo wóor ni si que ni jokk bu ñu jokk ci moom lenn rek la si mën a def mooy créer benn réconciliation entre notre conscience individuelle et notre conscience universelle mu ñu bàyyi loo xel ni si que ni conscience individuelle boobu noonu nekkul leneen lu dul support. alhamdulilah te faydu bi ku ne xam na ni mu mel mu nekk nit koo xamante ni lu mën a xew rek moom tànn na doon taalibe te loolu moom mooy sirru pay bi bu ko neexoon nag tey mu nekk koo xamante ni kuy ndamu la kuy mbëruw la te loolu alhamdulilah yàlla ñun xam nañ ne moom lim tànn amul góor amul jigéen amul xale amul mag lii nit ku nekk rek su wéetee ak moroomam li muy wax ci Baye Cheikh da ngay jàpp ne moom rek loolu lay def ak moom kon lu muy firndeel mooy ne kooku nit la boo xamante ni du defar toogaayam moom saa su ne toogaayam na muy toogee ci biir ak na muy toogee ci biti benn kon kooku dañ koy ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér ak njabootam yu zaahiri ak yu baatini ba pare ñu ne la iqaami salaat taxawal julli donc taxawal julli soo demee si bopp alxuraan dafa ni la alladina yuminuuna bil xayb ñi nga xam ne dañu gëm li fàddu wa yuqimuuna salaat ak ba pare di taxawal julli donc salaat kon da ngay xamante ni moom mooy pilier bi si topp donc ginnaaw bi nga xamante ni xàmmee nga xàq bi ak xàmmee nga li bawoo si xàq bi te ñaar yooyu yëpp mënoo si fàdd benn li si topp mooy nga taxawal julli te julli boobu bi nga xamante ni bàññees nee na ku ko bàyyi rek génn nga si diine bi wélet loolu mooy jokkale jaam bi ak pays yàlla bi te julli ku ko seet bu baax ñi nga gis ni déjà moom si boppam ñaar la parce que balaa ngaa julli faaw nga làpp donc balaa ngaa taxawal yonent si biir yonent faaw nga làpp si biir yonent sallallahu alayhi wa sallam donc yow yaa ngi ñëw tey ñu ne la innal mushrikiina najasun dëgg ñi nga xamante ne dañuy bokkaale yàlla sobe lañu
donc loolu pour ñu mën la ko ishaara si monde bi si majaas si naasoot bi dañ naan la yow soo tojalee demal julli soo nelawee ba yeewu demal julli su fekkee dem nga ba ànd toog sa xel su dellu see demal nga jàpp plutôt su fekkee da nga tojal demal nga jàpp. donc condition d'existence bi nga xamante ni moom moo la génne woon si xadara yàlla bi balaa ngay jokkoo waat ak moom da ngay laab ñu ne la lan ngay laabee ñu ne la ndox boo xam ni soppeekuwul si caf ko soppeekuwul si melo soppeekuwul si xet. donc loolu ñi nga xamante ni xam nañ dara wala boog ñu fàttaliku dara dinañ gis ni loolu déjà fàttali na la ñetti feeñuwaay yi nga xamante ni su altéré woo rek xaq bi yow doo mën a jëriñu si moom. donc kooku rek moo lay wan ni beneen façon musaakara nga noonu beneen bi su fekkee yow amoo sa yitte tollul si am ndox wala egg goo fi nga xamante ni mën nga dox ñu ne la demal nga jàpp. donc jàpp bi nga xam ni sayidu tay bi maanaam suuf boo xamante ni dafa laab si ngay jàppee. donc di nga gis ni ñaari façon de purification moo am soit nga jàpp si suuf beeg xeer bi pour mën a jàpp jokkaloo pay yàlla bi soit nga jàpp si maaul xëy bi pour mën a jokkaloo pay yàlla bi te même maaul xëy bi ñaari façon la am na maaul xëy bi boo xamante ni sa yenn si sa cër yi lay defar nga daal di dem jàpp su tojaatee nga dem jokkuwaat am na maaul xëy bi boo xamante ni cycle bi day gën a long maanaam tey di nga sëy et cetera di nga dem sangu complètement maanaam sa yaram bi lépp day dugg si maaul xëy bi nga mën a taxawaat mën a jokkoo pay yàlla bi mais am na si yeneen condition yoo xam ni maaul xëy bi si sa ñeenti cër te boobu tamit mi ngi ishaara waat leneen si sa kanam sa bopp sa loxo ak sa tànk ngay mën a taxaw pour mën a jokkuwaat si pay yàlla bi. donc loolu rek mi ngi lay wan ni soit di nga taxaw si zuhur mooy tim bi pour mën a jokkook yàlla te loolu si ngant lañ la ko maye mais su fekkee am nga condition yi réunir rek maaul xëy bi nga war a jàpp jokkoo maanaam kon nit ki war na fexe ba dindi sobe ba dindi najas si moom pour mën a jokkoo pay yàlla bi. donc loolu mooy jàpp bi ak ki nga xamante ni dem na ba def jamhu ak soxnaam si sëy wala si yeneen condition wala am lot de vie bi nga xamante ni su génnee si moom état woon day soppeeku boo xam ne léppam daf ko war a sóobaat si pay yàlla bi. donc mën nañ ni nit ki su demee bu gis wujud si boppam maaul jàpp sax dootul doy sangu set entièrement mooy war si moom pour mu mën a dugg dem jàpp si pay yàlla bi. ñu ne la jàpp nga ba pare et cetera léegi da nga war a taxaw julli nga xam ni salaat ñu ne la da nga war si julli bi déjà julli juróomi waxtu la nga gis loolu nga xam ni 5 pays yàlla yi tamit ishaara wax nañu la ko si taxawaay si ay cycle du soleil bi am na fu muy taxaw am na lu mu lay ishaara si fajar nga gis ko si petite enfance bi wala ñi ne la mi ngi ishaara dumbu wala nangam sangam mais loolu yëpp ay misab la rek. mais li important mooy suñu taxawaay par rapport ak jant bi moo ñu wan naka la ñuy jullee bu ñu mas fàtte ni jant bi moom du soppeeku mais terre bi si boppam moom mooy tourner autour du soleil à chaque étape am noo war a jullee ak noo war a waxee te beneen ishaara tamit mooy su jant bi dafay tëjjali ba feeñ yow doo wax si kaw mais su jant bi nekkee si xëy bu saa yu jant bi nekkee si xëy bi muy fajar muy timis muy gée yow si ngay wax si kaw si le pays yàlla bi day def tëjjali si naasu ba ñu mën a jëflanteeg moom si mazahir yi mais su fekkee pays yàlla bi si boppam zaat jëmmi yàlla ji moo def tëjjali moom mbindeef yi dëgg dafa mel ni possibilité d'existence yi mouvoir si jëmmi yàlla ji mais ñoom du ñu exprimer wu. donc looloo tax da ngay jël benn tisbaar benn takkusaan fekk asamaan si mi ngi si zénith wala feeñ na en tout cas yow doo mën a wax wala tamit soo ko doon natt ñu ne la góor moom mooy wax si kaw mais jigéen moom du wax si kaw donc loolu yëpp tamit da lay wan ni góor am na maqaam bu muy taxawee moom mooy mën a exprimer pays yàlla bi si mateef mais jigéen moom si butul la koy exprimer donc loolu da lay wan tamit maqaama yonent sallallahu alayhi wa sallam ak maqaama Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nga ñëwaat ñu ne la julli nga mu ne da ngay kàbbar da ngay xabdu après da ngay rukkoo nga siggi nga sujjootaat nga taxawaat ba farata yi daal en tout cas pour mu mat foog nga taxaw jàng faatiha foog nga rukkoo siggiwaat foog nga sujjoot siggiwaat foog nga toog taayif naa bi sërmal bi donc loolu tamit mu lay wan mën nga si gis xaqaa'iq mën nga si gis mazaahir yi mën nga si gis xadaraat yi donc si premier taxawaay bu njëkk bi nga xamante ni yow yaa ngi xabdu si sa bopp
di tari Fatiha sabahul masaani bi di nga xam ni yàlla fi mu nekkee boppam si boppam maanaam yow si sa bopp da ngay symboliser pays yàlla bi si sa bopp soo paree loolu nga dem si pays yeneen nga rukkoo wane ni moom à la fois transcendance ak immanence bi mu boole maanaam kaweeg ak suufee bi mu boole si boppam da ngay gis si pays yeneen bi nga ñëw si Cheikh Tidiane mu bamtu ko ñaari yoon ndax si biir moom foo ko fekk si ñaari tëjjali lay feeñ xel dem na si Moussa ak Harouna xel dem na si Cheikh Ahmed Tidiane ak Xaali Abasid xel dem na si xaqlu ak gis donc Cheikh Tidiane moom bëggoon foo ko fekk rek day am benn principe bu fixe ak benn principe boo xamante ni moom mooy ànd ak moom donc yow li nga ko seede ñaari yoon si ñaari sujjóot bi ba pare nekk ñëwaat toog si bàyyi accueillir lépp li nga xamante ni symbolise nga ko woon muy wàcc si sa jëmm ji nga toog taaya seede ataxiyaatu lillahi zakiyaatu lillahi et cetera ba ñëw ba sëlmal si pays naaso bi doo ko pare julli te li lay wan ni julli dëgg-dëgg si pays yeneen bi la maanaam si pays ruuxu la mooy yow mënoo sof si sa sañ-sañ dara si julli loo xam ne bokk si soo ko defee si teyeef sa julli yàqu na soo ko defee si njuumte da ngay defaraat julli da nga koy jëm si qabla salaam wala si ba'da salaam donc foofu wan na la pays yeneen bi pays yeneen bi moom mooy li nga xamante ni moo lay jokkale ak yàlla symboliser na melo yàlla yi ndax faqimu salaati li zikri la yàlla wax taxawee leen julli ngir fàttaliku ma man donc julli bi moom pour fàttaliku yàlla la te suñu doxee tuuti dinañ gis ni yeneen ponk yëpp julli daf ko doxañ si boppam. mu ne la connaissance libère, l'ignorance emprisonne. La connaissance libère, l'ignorance emprisonne. mu ne ñun benn noonu la ñu am mooy Iblis mais ñun ak Iblis ñoo bokk noonu gars yi ñu ne lan mu ne mooy ignorance moo tax da ngay dégg wax bu mu wax naan la connaissance libère, l'ignorance emprisonne. wallaay benn jour mosoon naa toog si saalam ma ne ko bàyyi ñu ngi lay ziar xam nga man damay faral di naan rek nga am opportunité am sëriñ bu mel ni Mawlana Baye Tidiane Touré waroo sonn di ko laaj ndax Oustaz Baram Diop wax na ko mu ne Baye dafa mel ni dafa jël valise am dem ba Medina Baye teg jëlaat valise am dem te nit ñi jotuñu sax contempler li nekk si biir valise bi wallaahi jëmmam la ñu xool rek ak valise am rek ab jot tëbb mais dëgg-dëgg même chose la ak Mawlana Baye Tidiane Touré ma laaj ko ma ne ko Baye man de dama yàgg dégg ni Baye mooy la solution Baye mooy la solution te Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mooy sëriñu Baye kon naka la ñu mën a déggee dëggantaan ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mooy la solution suñu demee ba ñu ne Baye la solution war nañ mën a wax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la solution mu ne ma ah loolu de lenn rek laa la ko mën a firé ma ne ko c'est anam bu simple mu ne ma nga sama duggal sa néeg ma ne ko bismillah mu ne dugg nga si biir néeg ma ne dugg naa si biir néeg mu ne fayal lampe yëpp moom mu ne fay naa lampe mu ne dama jàkkaarloo seetu bi ma dem jàkkaarloo seetu bi mu ne ma loo gis ma ne ko dëgg yàlla gisuma dara mu ne demal nga taalaat lampe bi ma taalaat lampe bi mu ne delluwaatal seetu bi ma demaat si seetu bi jàkkaar mu ne loo gis ma ne sama bopp mu ne jeex na tàkk mu ne yow delloo sa bopp zaatu ësal seetu bi mooy xàqatul Muhammadiya mu ne lampe bi nga xamante ne si nii moo permettre nga gis sa périphérie ak li reflet bi nekk si seetu bi ma ne ko waaw mu ne mooy Cheikh Tidiane mu ne gis bi ngay gis sa bopp à travers seetu bi mu ne ko waaw mu ne loolooy Baye kon lampe bi su réfléchir woon su émettre woon énergie wala lumière est-ce que di nga mën a gis sa bopp mu ne ko waaw mu ne Cheikh Tidiane boobu mu ne moo tax jamono ju ne mën nañ ne jeex na salaatu fatiha lépp mi ngi fi lépp dara génnu leen lépp mi ngi fi mais fileeg saxoo si di wér salaatul fatiha du na bari du na metti mais na sell surtout loolu tari leen baat yi mu doon loo xamante ne lu sell la soo ko defee mu ne gis nga lampe bi lu muy réfléchir ba ngay gis lépp ba di gis sa bopp si à travers sa mu ne Cheikh Tidiane noonu la nekkee solution yow delloo sa bopp ësal seetu bi nga delloo ko xàqatul Muhammadiya yow mii di refléter si seetu bi mooy Baye kon Baye si xàqatul Muhammadiya la fay waaw moo tax Baye nee na man lépp lu ma am yónni ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ma ko may waaw. léegi nag boo ñëwee ci bu ñëwee ci alxuraan wala ci alxuraan wala ci julli li gën a teraater nga xamante ne nit ki taalibe bi wala jullit bi taalibe Cheikh Tidiane wala xaami comme man doon lu mu néew mu ngi jàng Faatiha wala mu ngi taaya buy julli 5 fois ci 5 fois ci jour bi Faatiha boo jàngee Faatiha lan ngay wax
boo ne alhamdulilah rabbil alamin tagg yàlla ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bàyyi ne iyyaka na'budu maqaama am la iyyaka nasta'in maqaama aarif la nee na xam bi góorgóorlu na farlu ba ne moom dëggu na ne yàlla lay jaam mais nag aarif bi dëgg aarif bi moom day wax ne wa iyyaka nasta'in ndax moom gisul fi boppam mais ki fi gis boppam war na ne moom day julli comme moom moo daax a julli comme julli kaatu soxlawul bàyyi mais nag aarif bi moom day wax ne wa iyyaka nasta'in ndax jumtuwaay yëpp ay jumtuwaayam la moo xam ndox lu mën a doon léegi nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in am lu mu lay jumtu ndax da nga jàkkaarloog borom ne ko iyyaka yow na'budu la ñuy jaamu kooku nag ku amul àq yow borom àq bi boobu sariya mu ngi lay isaara mu ngi lay fàttali kon alxuraan lépp fàttali la fa zakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin fàttali ndax fàttali na jëriñ ñi nga xamante ni ay julli leen kon lépp yi alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li kulli ayatin zaahirun wa baatinun te moom waxam sax moom li firi alxuraan la comme tamit waxam zaahirun wa baatinun kon nag li sëriñ bi da wax rek dëgg doo yem ci duratul baydaa bi kese mbir yi doo yem ci duratul amura kese waaye danga leen di boole ba ci duratul sawdaa yi inna man kaamil man qad jamal baynal maqaamayn comme ça li bàyyi wax rek aw jëddani aqala jabri kasri fa inni wakilu sirri man la yàlla wakilan sirru bi mooy kan sëriñ bi nee na mooy yenent sirri mooy secret yenent bi dëgg-dëgg mooy Cheikh Tidiane ku leen boole ñaari sirru yu nag tukk nag mooy bàyyi fala budda kon nag alquran ak sunna ak isaaraat yi nga xamante ni sunna mu ngi koy def wala ci kitaab wala ci téere bi wala diina mu ngi koy def loolu nag déggin yooyu noonu junjungi kaw yooyu noonu fala budda ni ki am aqiqa ndax alquran ñaarab lay waxee yonent Yàlla sallallahu ñaarab lay waxee Cheikh Tidiane nu ma demet bàyyi noonu fan yi ci ginnaaw dama dem Saalum ci suma benn baay ñu waxtaan ba yegg ci fan ci daayira bu ma nekk fii ma ne ko maa ngi nekk ci maqaam Ibrahima ci daayira Baye Cheikh Tidiane Touré Maolana Baye Cheikh Tidiane Touré nafaana Allah bi barakati zaadahu Allahu umran tawil ñu wax ba tudd mu ne ma fan nga nekk ci Dakar ci ban daayira ma ne ko maa ngi nekk ci maqaam Ibrahima ci keroog Maolana Baye Cheikh Tidiane Touré mu ne ma da nga xam ko ma ne ko déet yow laa koy laaj bi mu ne xam naa ko bu yàgg moom bokk na ci ñi ma booleeg Baye Mouhamadou Mokhtar Ka ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma xam naa ko suñ Baye la Baye Ousmane Thiam am ngi dëkk Kër Saalum Diané waxtaanal ma ci sëriñ bi waxtaan yu jéggi dayoo ci bi ma ko waxee dama gën a bég ma ne kon man mii fi ma nekk lu wér la te dëgg la gën na koo dëgg ndax lan ma wax ci moom rek mooy ne njëriñ la te taalibe te loolu rek loolu la Baye ñaan kon li Baye ñaanoon moom doon na ko bokk na ci taalibe yu Baye ñaanoon alhamdulilah ñun dañ koy ñaan mu ñaanal ñu bokk ci taalibe yooyu ñun maqaam Ibrahima yëpp waaye nag di sant yàlla bi ñu ci yàlla boole ndax am nañ yaakaar ne dëgg-dëgg ñu ngi ci yoon bi. doomu aadama jëmmi xamul la mboolem maqaama yi nekk si xaqatul Muhammad bi yëpp suur nañ ko ci yow na des nag sa yite kem sa yite rek kem noonu lay yeewoo te Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré du la nëbb ci loolu dara daf la koy xamal carrément mun yow objet de conscience la si conscience universelle bi soo aligné woo rek soo fexee yeewee si conscience individuelle bi nga jàpp vers ta conscience universelle ba pare nga ëlbatiku nga ne conscience universelle bi man maay sa jaam mu ne bu boobaa dëgg-dëgg di nga aligné wu te nañu wante dëgg te yàlla tax fii soo aligné wu wallahi xam nga soo aligné wu xam nga. parce que dans la plupart des cas su ne aqimu salaata rek aatu zakat la si teg donc fu mu nee taxawee lañ julli rek danañ ne te ngeen joxe asaka ñu delluwaat si alquran bi début bi mu ne la lazina yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ñi nga xamante ni dañ ñuy joxe si li nga xam ne xéewale dañ leen ko donc boobu tamit soo ko xoolee bu baax di nga gis principe u farna ak baqaaw ndax dafa am looy joxe am looy desal dafa am luy deñ si yow maanaam wujoodul xaqiya bi nga xamante ni yow foofu nga doon sukkandiku pour jëflanteeg xaalam bi
da nga koy bàyyi da nga koy joxe asaka mais wujudul xaq bi am na loo xam ne xalaa kulli àll du des moo tax nit ki su fàddee ba dàq lépp dina am benn wujud boo xamante ni su ko fàddee rek egg si yàlla ndax wujud boobu mooy wujud xaq bi loolu du dañ te dafa foogoon ni leneen a am rek moo tax mu dañ moo tax si nit ki si li mu am alquran mi ngi wax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun doo leen jot si yiw lu dul ngeen joxe ci li ngeen bëgg te bàyyi nee na su fekkee joxe li ñu bëgg si li ñu bëgg mooy joxe yiw kon ku bëgg egg si yàlla moom lan ngay joxe kon sa bopp ngay joxe donc dëgg asaka soo ko doon xool mooy nga joxe sa bopp nga asakaal sa wujud bi bay yàlla bi daal di taraka muraadihi li muraadul xaq ngay taxawee donc da ngay mujjee bàyyi si ay bëgg-bëgg nga joxe asaka si ay bëgg-bëgg ngir taxawal bëgg-bëggu yàlla bi donc foofu da ngay gis ni kon tamit ñaari principe yi day taxaw nga ñëw si siyaam yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykum siyaam kamaa kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun donc digal nañ leen digal nañ leen woor wala bindal nañ leen koor comme niñ ko digalee woon ñi leen jiitu ndax ngeen ragal yàlla donc ragal yàlla du rek comme ni ko nit ñi di kiiwee ragal benn yàlla bu lay dugal safara bu lay dóor bu lay kii mais taqwa conscience divine boobu di nekk si jëmmi doomu aadama bi la yàlla soxla si nit ki nga xamante ni moom mooy woor donc woor tamit soo ko xoolee bu baax di nga gis ni laa ilaaha illallah muhammad rasulullah ba léegi moom mooy feeñ rek ndax su zaat bi dafay tëjjali comme ni ñu waxee sànq yow da nga si fànnaa ngay nekk doo lekk doo naan doo sëy lépp loo xamante ni mundeef war na ko mën a def pour dund te moom lañ xamee mbindeef si naasoot da ngay def xabdu si loolu maanaam yow si xabdu ngay nekk bu guddee nag ba zaatu bi def nekkaat si xëy boobu mbindeef yi ñu bàyyi leen seen bastu ñoom ñu mën a dellu si lekk si naan si sëy ak seen soxna parce que avant daaw ñoon sëy mais après dañ leen mujj rétablir ki nga xamante ni lew na la nga sëy ak moom donc les trois principaux ñetti mazahib yi nga xamante ni fàddu woon na si bëccëg bi yëpp su zaatu bi nekkaatee si xëy bu rek yow da ngay mën a dellu si donc da ngay gis fànnaa ak baqaar wala ñu ne la soo leen gisee weer woor leen soo leen ko gisaatee woor leen donc soo gis jëmmi ji su defee tëjjali nga fànnaaw nekk si koor soo defee su jëmmi yenn ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafay tëjjali nga naa nekk si baqaar donc loolu da ngay gis ni charia léppam rek daf lay fàttali ko jëmmi yàlla bi musaakar bi nga xamante ni charia mu ngi koy def ci aqiqa moo sànq naa booy julli sax di nga taaya booy taaya looy wax assalaamu alayka ayyuhan nabi yaa ngi wax assalaamu alayka ayyuhan nabi kon nag yenent boobu ba tey wax naa ko sànq moo rasulun minal mawla ba tey xoolal nag ñaata doomu aadama ñooy julli ne assalaamu alayka te yenent kooku nuyu mu fay la salaatu ala nabi sax képp ku ko nuyu sax moom dina ko delloo ruuxam daal di fay la xoolal nag ñaata doomu aadama ñooy xëy julli ci yenent bi kon loolu ku amul àq ku amul maarifa mënoo ko firi alxuraan du zaahir kese waaye nag du baatin kese zaahirun wa baatinun ñoom ñaar nag Ibrahima Diouf nee na ku xam zaahir te xamuloo baatin waroo wër da woote nee na waroo wër da woote mbiram yàlla demal kër baay waaye nag ku xam baatin te amoo zaahir nee na baatin ba de mun na niil ndax dañ koy yeew ci xiili xaara kon nag ku leen boole fa laa bëgg ku leen boole. ponk bu mujj bi nga xam ne mooy xajul bay ji si ki ko mën soo ko xoolee bu baax aussi di nga gis ni dafa am hijra boo xam ne dangay tegtal maanaam nit ki bàyyi na njaboot bàyyi na alal bàyyi na leneen ak leneen daal di dugg si ihram si sacralisation daal di dëgmal pays yàlla bi daal di dem mais foofu yàlla na nga koy fekk si bëxëru boo xamante ni soo deful nànk rek li dal iblis da lay dal ndax nee nañ si xisa Umar dafa doon wax xajaratul aswad boobu ni ko yow li ma gis yeneen di la fóon moo tax ma lay fóon mais sinon dara wutewul ak xërëm yi kon ki nga xamante ni yóbbu nañ ko si mbindeef si biir monde naasul bi nga dem di siyaare di kaaba nga xamante ni dafa matale si feeñu waayam nit yi di sàbbal di ko wër kooku da nga dem ziyaare ji ki nga xamante ni mooy kaamilul xasna ndax biñ ne fa firu ilallah daw leen jëm ci yàlla ñu ne nan ñuy dawee si koo xamante ni bërëb nekk ci bërëb
ñu ne daw moom mooy nga daw dem si sa ajimatub jamono donc daw si sa ajimatub jamono nag du yàlla ñëpp la ko may moo tax dañ naan la man istata'a ilayhi sabila ki nga xamante ni am na ci yoon wala am na moyens yi wala am na santé bi wala fekkee dañ ko teg si condition mais yeneen jaame dañ ñu rek defal soo amee ngànt nag doo ko def mais defal lañ la wax mais fii si biir mbir mi si boppam dañ ko teg si condition donc du ñëpp ñooy egg si réalisation spirituelle boobu nga xamante ni li ngay symboliser mooy kaaba bi dans sa forme cubique te ku nekk cube ak sphère bi nga xam ne lii réalisé wul lii réalisé na donc ku ñëw ba si kaaba gi xool ni mu taxawee xool ni ko nit ñi di wëree di nga gis ni dëgg mooy matuk jamono kooku ak ni ko nit ñi di wëree di jëriñ ci moom labayka allahumma labayka te pourtant mbindeef ni ñoom la ñu waxal kooku tey fi nga jógee leer na ni yàlla nga fa bàyyi mais pourtant yaa ngi ñëw naan labayka donc am na yàlla si feeñuwaay bi muy feeñoo da nga foofu lañ koy wutee yàlla dëgg soo ko bëggee am soo ko bëggee jëriñu léegi nag su fekkee yow fànnaa rek la tax a jóg mën nga toog jàmmalaay nga fànnaa mën nga toog Wakaam nga fànnaa mën nga nekk France wala Paris wala Marseille yaa xam foo ne mais am na soo bëggee am réalisation spirituelle dëgg li nga xamante ni mooy tabax doomu aadama yi di leen defar pour seet bu nekk njëmmi njëriñ foog nga dem wuyu ji yàlla foog nga dem wuyu ji woote yàlla bi te boobu sax dañ gisaat tamit yeneen ñeenti xaqaayiq yu taxaw mooy ihram bi nga xamante ni mënul ñàkk mooy Safa ak Marwa bi moom mooy taxawaayu Arafa moom mooy tawaaf donc soo ko xoolee bu baax di nga gis tamit ihram boobu noonu ni nga ko mën a dolloo si pays bi nga taxawoon di julli ak ni nga xamante ni Safa ak Marwa bi ni nga ko mënee dolloo si ñaari feeñuwaay yi ñu leen wax sànq si jëmmi Cheikh Tidiane bi ak ni nga mën a xamante taxawaayu Arafa bi ni nga ko mën a delloo si pays xutbu bi si pays baay bi ak tawaaf yooyu sur compilation ni ñu koy mën a defee si pays naasu donc loolu yëpp dalay wan ni dëgg nag lépp li nga xamante ni Yonent sallallahu alayhi wa sallam lal na ko si ay feeñuwaay pour ñu mën ko jaamoo yàlla dëgg loolu mooy muzaakara xaqiqa si xaqiqaam amul lu ñu fee wax amul lu ñu fee tudd mais soo paree si xaq bi ba jàng xaqaayiq yi ba xam ni pays yàlla ni mu tëddee da ngay ñëw si daqaayiq yi si sewnde yi nga xamante ni àjjana yëpp ay sewnde la bu nit ñi di naane foofu ngay mën a déggee pays yàlla bi te loolu pour nga mën ko dégg foog nga xool charia ni ñu muzaakara xaqiqa ndax même si moo tubaab sax dafa am lu ñu naan éduquer ak élever mala yi dañuy éduquer dëggantaan doomu aadama la ñuy éduquer te Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré daf lay éduquer daf lay jox xam-xam ba pare lu muy faral di naan mbir bi ñett la zikru fikru ak dund da ngay zikkar lu bëri nga teewlu lu bëri di musaakar lu bëri mais tamit ngay dundee li nga xam mais gis nga li nga loolu noonu Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré jox la soo koy jàng wala di ko sëylu te dundee woo ko du def benn jeexital da lay mujjee lor wallahi azim transformation spirituelle du mu sa am te dëgg-dëgg dañuy faral di naan l'islam c'est la soumission à la volonté divine kon soumission fi lekk pay bi yàlla bi leeru ci sa kanam fi lekk muzaakaral ñu la fi lekk l'ensemble des manifestations n'est-ce pas des réalités muhammadiennes fi lekk ràññeewuloo ko lu ci nekk nga xam ne corps cosmique la te lu ci nekk ci corps cosmique yooyu noonu nga xam naka nga koy delloowee ci yow ak naka la nekkee ci yow wallahi azim pour nga def soumission à la volonté divine lu doy waar lay doon waaw mais nag dañoo ne prière égale quoi prière est égale à acceptation de soi autour de soi. di ndokkeel suñu sëriñ Maulana ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi di ko ñaanal yàlla ñu yàgg di ko feete ànd ak yokkute daay man nu faw ko nu ko bëggee bu ko yàlla defee lu mu bëggee rek ñun ñëpp dinañ ko gis suñu cër suñu am ak suñu mbir xam naa ni mu bëggee rek mooy nu yàlla bëggee mooy nu Cheikh Tidiane bëggee mooy nu Yonent am sallallahu alayhi wasallam bëggee mooy nu Baye bëggee mooy nu Maodo Fall bëggee mooy nu Baye Moukhtar bëggee ñun ci moom la ñu xoolee Baye Maodo Fall Baye Moukhtar ñun buñ ne jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré rek xam nañ ne mooy jërëjëfee Baye Moukhtar mooy jërëjëfee Maodo Fall mooy jërëjëfee Baye ndax ci moom la ñu xoolee ndax sa fiyaanke nee nañ sa sëriñ boo bëggee jëriñu ci moom def ko sax yàlla def ko sax jëm yàlla
te xaqiqatan noonu la waru moo fi nekk rek mais taalibe ak sëriñ yi kii la allah la ak abdullahi la ñu ne taalibe diw sàngam loolu abdullahi la waru moo fi nekk ci wilaayatu léegi nag lu ma bëggoon wax mooy ñu koy sant di ko gërëm di sëriñ mat sëriñ maa ngi def sama benn statut di wax di bind ci arab yëtu ne cheikhun murabbiyun sayyidun murabbiyun munqizun daahiyun lakin ila sabili rabbihi bil hikmati wal mawisatul azima sëriñ la koo xamante ni sayyidu la sang la cheikhu murabbi la sang la kuy xaatiri la waaye nag kuy woote jëmale nañu fan ci yoonu yàlla ci sabil mu doon waxtaane sànq ci yoonu yàlla waaye nag ci xereñ hikma ci sagesse waaye nag ak mawisatul azima sëriñ boo xamante ni taalibe lu muy saako ci yóbbu bundab sëriñam mooy dara gën a foor lu muy saako ci bundab sëriñam muy ngërmande te boo ko tooñee sax mu yërëm la sax gërëm la boo ko tooñee sax mu gërëm la da leen mere sax ngir sa intérêt personnel gis nga ko yal nañu ko yàlla fayal yàlla na yàgg di feete bis bi ànd ak yokkute ak gën a wér comme ni ko njël benoo ñaan bàyyi wax na ne xeer li sax ban fadla wa xeer li min kulli shay'in xayr wa kulli alhamdulilah and yàlla dafa ko loolu barke Baye ak njabootam yëpp yàlla ko njabootu zaahiran wa baatinan barke alxuraan yéene nañu ko maqaam Ibrahima nag lu ñu ciy wax mooy comme Cheikh Ibrahima Diouf wax ne nañu ngëbante te bëggante te àndoo xoli lab ci yàlla am nañ pays am nañ sëriñ am nañ njiit waaw am nañ njiit ci pays enzam wala pays enla na ko mën a fee kon nag li mu doon isaara sànq ci anbiya yenente yi mooy yenente yàlla Ibrahima yenente yàlla Moussa ñoom seen càkkutéef gis nañ fuñ ko mën a amee te def nañ yitte pour jot ca bu dee yenente yàlla Ibrahima xalilullah moom ilallah la ni saahibun ila rabbi yenente yàlla Moussa daa réyoon jàpp ne kenn ëpp ko xam-xam ci kaw suuf ba laaj ko yàlla na ko demal man mool baaxadee ba ma fekkee waaye tamit gëm ne waajaa ngi nii dafa def yitte ji bépp yitte bu mu laaj pour jëriñu ci waaj yooyu noonu Baye Cheikh sax mu ngi laajte ne digg ànd yenente yàlla Moussa ak Xudar moom sax day laajte kan moo ci gën a jëriñu ak xatan yenente yàlla Moussa moo ci gën a jëriñu ndax Xudar xamuñ ndax am na sariyaatoom nit am na ak xam est-ce que am na sariyaatoom mais ki nga xamante ne yenente yàlla kooku pegg na sariyaatoom ba mu ñëw nekk yenente yàlla jamono kon nag buñ gëmee ne am nañ njiit te gëm nañ ko lu des rek mooy xoli lab ci yàlla bëggante àndoo li ñu mujjee wax nag si aji Màkka bi daf ñuy dellu si maqaam Ibrahim wa fii ayatun bayyinatun maqaam Ibrahim wa man daxalahu kaana aaminan mu ne am na ay ayat yu leer ayat yooyu su la neexee sax nga ni ñetti feeñu waaye la mais maqaam Ibrahim ki nga xamante ni dugg na ko rek nekk na en sécurité waaw di nga xamante ni Baye Niass nee na ki la tegtal boppam wuruj na la ki la tegtal ay jëf sonal na la ki la noppam mooy ki la wax anta war a bu ko yaa ngi wax sa borom la ko donc pour sécurité bi doomu aadama yi di wut si jëmmi yàlla bi dëgg ñu ngi koy fekk si taxawaay Ibrahim te ku dem xool taxawaay Ibrahim gis xeer bi nga xamante ni ñaari tànk yi ñoo ngi fay feeñ di nga gis ni maqaama Ibrahim lu mu peegee si boppam feeñuwaayu bu njëkk bi muy nubuwa ak feeñuwaayu wilaaya peeg ko si boppam donc dëgg-dëgg sax foofu la Ibrahim taxaw alayhi salaam pour mën a tabax kaaba gi mooy réalisation spirituelle bi noonu wax sax donc ki nga xamante ni si pays xilaafa dëgg-dëgg ngay taxaw pour mën a jox nit ki li mu bëgg alchimie boobu nga xamante ni ñu ngi ko doon wut ci bitul axmaar bi nga xamante moom mooy defar doomu aadama yi moom moo koy yëkkati moom moo koy dëgg-dëgg inni jaahilu fil ardi xalifatan bi yàlla wax plan divin bi fi ñu koy réaliser mooy wa man daxalahu kaana aaminan donc fexe dugg si maqaama Ibrahim donc nit ki suñ nee ko duggal si maqaama Ibrahim waa xeer nan lañ si duggee donc nga xam ni maqaama Ibrahim état la xilaafa la maanaam li nga xamante ni moo peeg feeñuwaay yëpp te soo fa demee soo fa duggee doo fëkk charia doo fëkk tarixa doo fëkk xaqiqa de yëpp si biir dëgg-dëgg loolu mooy sécurité doomu aadama bi yàlla ni nga taxisu maqaama Ibrahima musalla na ngeen jël maqaama Ibrahima muy bërëbu julleekaay donc mooy jokk bi ñu doon wax sànq donc fa nga koy defee dëgg-dëgg jokk si mënoo ko def lu dul si jamono ak butóonul butóon
parce que soo taxawee si farku des na soo taxawee si jàmm des na mais soo ñëwee si jàmm di nga gis foo xamante ni dootoo xàmmee nord ak sud si ni ñu koy waxee wala soo ñëwee si zuhur des na soo ñëwee si butun des na mais soo ñëwee si butun nag wax dëgg-dëgg yaa ngi si sécurité yaa ngi fi nga xamante ni mën nga fa julli te boole woo si julli bi li nga xamante ni day yàq julli. ay dëgg-dëgg Baye Cheikh Tidiane njabootam gi yëpp benn la góobu moo tax koo ci gis doo xam ndax kii wala kii da ngay jàpp ne sax daal ñii ñoo bokk ndey ak baay loolu moom sant yàlla la te ku ne loolu lay ñaan ci njabootam kon daal ñu ngi ñaanale suñu seex yi suñu sang yi suñu sëriñ yi ñaanale ñun ñëpp ñaanal Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré comme ni nga xam ne noonu lañ koy baaxee ci xadara ci wasifa yi di def suñuy fatiha ak alama sarañat salaatul fatiha di ñaan yàlla di yéwénal seen mbir di ko barkeel di ñaan yàlla daataan bagaanal leen lépp loo xamante ni rek yonent ci Yàlla Muhammad ñaanal na ko jullit yi ñu ngi koy ñaanal Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré yàlla guddal fanam may ko wér may ko tawfiq may ko taysir fa lillahi alhamdu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Touré bu baax ndax wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla mënoon demee neneen heure bi ron nañu fekk si leneen donc ñu koy sant yàlla bu baax di ko ñaanal yàlla sàmm ko yàlla may ko mbébétam parce que xam naa ni mbébétam mooy jaami jëriñu yàlla may ko mbébétam yàlla dëgëral mbooloo lépp luy gàllankoor si mbooloo yàlla génne ko lépp loo xamante ni jublu yàlla la ak dëgmal yàlla la ak xam-xam parce que xam naa ni moom dundam yëpp xam-xam la yàlla na yàlla def tëbb ak tëjjali si mbooloo bi ba ñëpp di nekk si minhaaju Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré yàlla sàmm ko guddal fanam asalaamaaleykum wa rahmatullah